asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróom benn fan ci safar muy weeru diggi gàmm di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom benn fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo àllarba ju nekk des cee tere wàccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg allahuma busut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik allahuma busut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji dox ci dimbali jitim yi maanaam koy dimbali jigéen ñi nga xam ne seen jëkkër dafa faatu ak way ñàkk ñi mi ngi mel ne kuy jihaat ci yoonu yàlla wala mu mel ne kuy naafile guddi yi di wër bëccëg yi xaddis bi buxaari ak muslim ñettali nañ ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam assaaci ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah awil qaa'imi llayli assaaimi nahar rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili tisbaar 13h37 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar gee 20h40 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom di so 19h23 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin